ay doomi baye ak doomi ndaye
Man la time de. Yeah, man. Time be fast, man. Even when I was small, I was there.
Elina ligi fa la ko wara def nak dama sen na fi nak pom nak yo di da wara no fi mo ni fi il y a une ma vie c'est vous de ça va bien. Maman n'a plus de fibre. D'accord. Merci. Mais je vais vous montrer que je vais vous faire un peu de temps. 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 Je vais vous Everyday struggle, I don't want no trouble. I do my things on my own, I wait for nobody. Some people starving every day, fighting how to survive. Every day I'm a hoping one day I'm gonna make it. I pray for a place where I'm dancing alone. Nobody knows me and nobody knows me. Been through a lot. Tem mesmo ele que não vai fazer sobre banho tem isso malachinity tem uma não gosto tem lola mas ele hara manyo hol fake tem essa sobre banho o meu manyo na fake ela fez o hell é já eu manda uma wario lei olha só mas sobre num empty lei que dá na amofini mas sobre num empty só mas jacket moa né de nada muito bagaço mulher lei mas mano falei mam dina dem outi bagage comment ay da nga waxe da nga dem jonne bagage man mako won man de suma jeket ne legui mun lay bay fofu non mom legui dina muna dem te man xaliss buma amé ni yeb xaliss jambo do gaay ñu ma jox ay xaliss pour ma jëna bagage ku ne nga ma len wara indi bagage may wara ola bagage legui suma jeket joxna ko xaliss mom yobuna xaliss bi yeb gisuma ko xawma fan la do ah do ko décol dama ko décol duma ko dé am dama day am duma ko day am founam bi tax defé ha mom fum de la mom ban sam la de ka dama faré last time mo ndam ci wéri ban sam la de ko lo gay moka mi suma len kolé duma len né am té légui ni massa dama yéru sa kol gay because last time rakam ni ñëw won fi ni numa def tay xam nga lool baaxu li dama yéru sa kol gay sa oké kon man dina la demal mo nañ dem fofu tu ban sam wa ban sam Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Ouais, c'est fini au volant sous l'eau, ça va être de l'instant. La mouna ni dinagno, les gars. Nam ni dinagno. Ben moi, toxicité. Ok, son an an. Ah! T'es qui la mouna maha ko idi? Mouna maha ko tabi, de l'instant. Ah! Tchao! Je conduis la au volant vite, boy. Boy, là, j'espère, boy. Bien, ou bien, j'ai dit, bien, dit, manque à eux pour me dire, ma vie qui se moque. J'ai. Qui a le mot? Tiens, tu m'as dit de faire un dîner, ça. Mot? Non. Tu m'as dit, boy. Mot? Yo. Hi. Comment est-ce que tu as dit? Comment est-ce que tu as dit? Boy. Yo, l'autre, il est là, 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 il est là,
Boy, don't wanna mind some business, boy. Boy, what is there? Boy, stop on sa affaire, boy. Nga muna dem sa yon. No man talk you may go to my side, boy. Boy, ni mo masi mood bi na. Boy, why boy? Ara le overdose sa do gasi bagasi ka. Yan ga bagasi. Si jay kamo overdose. Kamo overdose. Pass mo. Boy, man homa ngon ni ye boy. Homa phone. Dama ham fi ni fi to le jay ka di jay ni o fi de to. Boy. Boy, dem on sat dem boy. Ah, okay. Boy, whatever you call that's okay. Boy, kaya boy. Huh? Kaya. Love you boy. Boy, hold on. Man, you di inform my you. Hold on. Buku masi boy. You gain a lifestyle. Nego lor nga ba ito? Boy, dama na nego lor. You gain a lifestyle. Boy. Boy, inform my. Any inform my fit dead man. Boy, kaya. Boy. Kaya boy. Malah ni kat diwar, just lihat lama bukan, boy. Yo youth man lah, man youth man lah, hamne. Kau hari waktu mas kuliah. Betul, betul. Aku mana ni kat inform my boy, belul bel. Boy, man kilo lah bukan boy. Hey, cuma kau ikut nak cair. Boleh be ada nak. Boy, man boy lah na full kilo. Oh mahal kilo dah full lah lah. Boy, way man bayar mau pergi nyari pak, belul lah. Nyari pak, boleh malu rumah mana ibu kan? Son, yang yang cool boy, sedal boba regla. Hamna tak? Boy, yo tengah duga si bisnes ni, doa mafai apa temeter? Son, boy halal boy, ni nega si enen boy, tapi boy understand al boy. Boy, ya kan aja nafi pak, mandu fita rumah bela video, sebab boba bi boy. Boy, yo doa mau bang fasal ni dengan nak, boy man home ten, net traffic togal home. Boy, halal. Boy, so boy aja nak, jenal boy ngam muna kalau boy, time bi boy hamna aja itu. Jenal pak yang mahal. Aha, na walulu boy, nyari pak, yang mana boy? Abang saya tilenji. Boy, we di nak uzi me because hamu business. Ila di nak aku tegal pulang tour ko yop anything. Baik hamu bini osa hamu mama aku kira meet. Yop lah elaka. Bahab yop lah. Baik bu isi week bima nyati. Boy, apa yang bahaya ni dek? Soalnya kita kalah. Anak bahab. Boy, mahal bena boy. Boy, bena aja lah boy. Wah mahal. Tatkala ibu boy, dapat dia tu tipe offer boy. Mahal ada benar pagi sa. Boy, esok pagi boy, efek overlap abdua le. Hey, mana boy? Nyari tu aj. Yeah, mom. Bawa cek semua mondi. Boy, cah, mondi bayar nak apa kira boy? Langga bayar mondi. Bayar zaman. Boy, bayar lulu. Boy, zaman libur. Bayar tu kat kiri sila salibur. Son, bayar mahu ibu nyari boy. Hey. Yo lo buang mana nak angkat tu dah buat jauh malu buat. Boy, depan nangka buat. Saya nyari semua set buat. Bah, bila mau kau buat. Boy, no. Boy, buat. After the new buat. Lo edit new buat. Boy, jauh malu. Boy, orang take one orang buat. Boy, mana ada sekali sila sabah buat. Semua mahu semua ting. Jauh malu. Boy, orang mana bisa semua buat kerja itu api buat. Sun, kira sabi. Sun, jauh malu. Boy, orang mana next buat. Sun, jauh malu. Sun, sun. Boy, mana yo? Jangan ada kos sun. Boy, boy, no cah. Jangan awak tu sun. Jauh mahu semua libur buat. Jauh mahu semua ting. Boy. Boy, don't want to see you. Hey, son. I'm going to see you. Son, don't want to see you. Hey, son. I'm going to see you. Jangan bayar apa, boy. Kemarin jauh semua. Hey, kau cek apa? Jangan bayar jauh semua kau. Jangan bayar apa? Wah, jangan bayar apa? Boy, hey, iPhone ini harus mohon negar. Bayar mau duga. Hey, sen, jangan bayar apa? Boy, yo lo cile, boy. Sen, yo lo duga. Hey, boy, ini pada piston ini nyuri. Boy, pada sen apa? Nyari pari, jangan bayar semua leh. Hey, jangan bayar. Hey, jangan. Semua new, semua iPhone, so kau jaya, jangan bayar leh. One minute, so kau ambil apa dah mau kerja? First ten, di nara club. Son, pas ten son hege, pas ten pas ten sen kira. Kau lah mahu M son. Tala walpo. Son, halal. Selain ni yang ada yang buat halal, pas dah ni gym wanita. Pala kata halal, talu mahu kau son. Ah, kikal, pas. Yeah. Hey, boy. Mana yang itu nomor jam? Yo lah, nak kau dua boy. Ah, kena. Bandel boy. Boy. Mau baru awal, mau bergerak heh boleh dapat dua bet. Heh heh haral haral. Cah haral ni. Ye, ngan? Mau, mama tu mau. Mau bergerak heh boleh. Mama. Saya boleh num dia semua buat ibu boleh. Mau, boleh. Mau lah. Dengan agen deh, mana mai pun dengan agen deh. Mau, mana mau? Boleh. Mau kena kau sah set boleh.
ko sa kier be sa jaba du ko do du ko wa hefi robis wa ko mo na di jay pa di suba mu ma da hefi boy boy suma modu tara boy modu boy modu la rega di wa boy ya ma gina ha me ma lu hew dama buga rendi te ngana ma lu hew di suba ma e do fi boy rendi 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 comme naka sa boy he modu le pag la re jay boy holal boy ben pag le boy mu ma buga rendi ci lolou ne ku tiar boy man nak may jahal nak boy ko dos mu ngi do li ni ci mbir tay motam du ko sa bir tay modou mo gëna paré overdose sa ko dama bëgg ko gis mo tay bi ni digi suba boy ma ay do do yo meuti boy dama do be tas boy bila wallahi tala boy xana modou ma ngana leen ko ko mag na xana yo sa xola sa yere tay lo so sa daf ma jahal yo mi tabi boy tangor bila ye daga tay mi di boy nga ko mom boy ye ala ci blo tim dima sol li ni ey defa tanga tay mi daga bi defa tanga fanta to boy ye boy skari yere yi boy ñoko mo dadu de sol li boy tanga bi boy daga wara sol xaf sa dem mi boy jena boy Je ne sais pas si tu es là. Do so fa day da fay gine malik man may jahal nak suma family yeup mo ngi tuga sa affaire mbir tay legi man na tepp lo wodo ko ko dama du nga man mako ji sa boy mo taxaw sa man ko suma bout ya may na way mom la boy man duma jahalé modou modou xamani yes modou dafa gëna suma kër ba tay ken ñew wax ma modou mo fi yow sa fi muy fess del man na man na tepp mako lolu xew boy bul de ga dina la fa yugo way holal dina la won bena plan bu ñi def nga tiego teppale ma lolu man bugu la holal mbir tay mi sa fekke mu na dem fofu nga wal mako ya ham kam campé bi fum dé def campé amna trace bi amna fofu so fa démé dang kay fékk ko way holal nga préparé yo sa fête bi dé dina la ré boy pala ga ana ha boy ana ha mo suma mbir bula ya bul dé ga dama do ga bel fofu Some people starving every day, fighting how to survive. Every day I'm a hoping one day I'm a make overdose. Ah boy, man ñëw na fi only 30 minutes boy, wa gis ma fi ken boy. Ah fo ngi nek ya ngi ñëwa. Ah ma len time boy. Ah so len gaay defa bana. Ah okay, yeen ne ko ci Johnson bi falé ha. Ah ok, yeen ne ko ci Johnson bi falé ha. Ah boy, bo li di ñu nak choy de. Obadu. Bye bye. Dah mana ni cuy boy dengan ibu boy ni dek boy. Lagi bye bye. Semua orang ada. Boy, bye mantan memang dembala ganyo fake kalau tu. Boy, mantan si pun fake dia mantan kalau tu. Semua orang ada. Boy, kina daga bi def ma jehal ba fi ci so tu mo changes halibi fala ko mana gis harama dem ci kër fum nakati ko fum nakat fum stay halibi lan la ko def sumako gisse ha harama dem ci kër bi ma hol sama ko ciapé fo sama ko gisé fo yalla ke sama mo xam lan lay def boy ki fi la togon boy
Man dina dul nga fekam ma may do ma gis la mala mori gis na won ngay wa fi la mo fi 3 days evé de ma ñobé fi mori fi la to nek man ma ngi bay sama wala sama liggéey 3 days boy 3 days yow tam lini wala fen bi berna de man ma ngi ñibi sa dina sama way lol da la nokh la man ma ngi ñibi next de nga dama la nga sa morom nak boy dama sa yon boy ya sa rasta yow yow da nga top affaire mbir ta nga commencé wax mo man mo do mo def lol naje man gis ma modou ken waxuma gis lu modou yow da nga ñew fi nga commencé wax affaire boy mori fi la to won boy eh mala retim boy yow dama bori wa man dina la fena ñi do dibi 3 days fakun ko fi ba pare nga may jaay stress boy fek ma ngi to nga commencé wax gis na mur ma so na mbir lu ma di stop nek so ñewate nga commencé ma gis na mur suma boy ma ragalu mala lu xew dor ma pok ragal na suma keer de nga dina fa ñew fofu lay lu waat da nga yabate yo hola ki la la baye sa mu leka sa le da nga yabate la wax man ma ngi bi da nga sa wala sama waxe lool boy la je dama la tal man hola moru le momo do la wa yow na yor mala anyway every day I'm a hoping one day I'm a make it. I came from a place where I'm left all alone. Nobody on my way. I know.